yéen mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ginnaaw bu ma leen sante ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaane yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dana jëm ci yaari fànn bi jëkk ci mooy ndigalal Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp ñu war ko sàmm ci suñu biiru dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu yi ndigal ñun murid yépp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen ko julli bi nga xam ne dara di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko salit dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Tuubaa toog na fii Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la séenu bu jëkk mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma wenn weer du ñëw ci ñun ñu te sax déglu leen te sax baa ngay toggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen lu niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko ba ñu gisee weer wa dañoo sëlmi te suba suñu bañ a woor ña ko déggutoon xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñun waa Tuubaa gi cëru ca tisbaar lañ dog mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb na kenn ñëpp ci ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere la li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci yéen di wax ne Saxbaan bis sàngam ci la bokk di leen wax ne bis sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saru ramalaana la ci unte ci alxuraan di ko ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi ndigal loolu moo di bu boobaa xol leen seen nopp defal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal fan weer ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalib bi yëpp marché ci xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmala Sëñ Tuubaa digle nga di ko def ñun day loolu la muy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal li wér daal mooy lu ñu war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamalan nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw looy am attan koo joxe ngir yàlla foo geesoo gis ku la ko attana jox ngir yàlla looy am te attanoo koo joxe ngir yàlla boo war a ëddil ba mu dajjal gis ku la ko attana jox loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama sa jaar ba jàll door ko wax kon nag nanu mooy ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi te mu wóor leen ci ne ci la sama njëriñal addina ci la sama njëriñal àllaaxira nekk ndax ñun ay murit lañu te yëmunu ci di murit danoo fas yéene di saa def bi loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di jànni di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor si koo wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma umb nekku ci benn bu ma réer nekku ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fi nekkul ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoon ne ku leen bëgg génne ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu duma ko soow
waaye nag du tere dana am nag lu ma xamle bu leer ay murit lañu de te duñu doon lenn lu dul murit ay saadex la ñuy doon te duñu doon leneen lu dul di saadex waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur la dee si jëme fa la neex ñu jëm fa aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu yu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatu xëy na bi RP ko moom ba ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Gindee wala rajo ba ca Mali kenn du ca dégg suñu baat dégg suñu kër déglu leen bu fekkee Sénégal da ko moom nag te ñun murit nag jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu ñu fi jaar si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi leen xamal ni la déglu leen waay déglu leen yarak tegin sëriñ Abdou maa ngi leen xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ne bi suñu war a woor ñëw na nga fàttali ko fii ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suba bisub koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li sëñ Tuuba digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sunu bàyyi awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee biñ ne si yàlla sëriñ Tuuba di dégg sama baat loolu rek la xaw ma jëriñ